lay yem Basiru daal di xuus jàll ne may leen ma ubbi leen bunte yi may leen ma jàll ñu ne ko foo jëm mu ne ko tubaarikàlla yaa xadi ngoom laay tuddee sama doom ci koo koy xale bu baax xale bi gën xale bi riche waaye xale bi nga xamante ni dafa def tekk pat ak organisé bu def de bëree Basiru la waaye bu coow la bëree du moom ay wax mu néew ma ko moom ay jëfe la mën nii ngeen ko gis nii mu toogee noonu ci pale bi day dóoraate kay démb sargal na enseignant yi tubaarikàlla macha allah ci grand prix de chef de l'état sargal na démb enseignant yi ku lu kuy enseignant sargal na la dégg naa it jox na leen ay koppar yi nag sama mag di moom moo gën a nay am naa mag buy jàngale waaye loo ko laaj mu ne la instant yi yoruma dara moom de loolu la dëpp foog ma dund gi jeexut gën ba ma jógee foofu dañuy dem ci média yi nga xamante ne nii moom la état reconnaître nee naa leen média yi toll woon na ci 639 média waaye état yi mu reconnaître mi ngi toll ci 258 mais ci biir 258 bi mooy li ci neex mooy Maimouna Ndour Faye mi nga xamante ne nii conférence de presse na fëgg na dënnam yàq na mbelengaan tubaarikàlla macha allah le ministre de la communication wax nag lu mu ko kasu rek da koo fàtte moom ndeke apt na moom bokk na ci média yi nga xamante ni reconnaître nañ moo tax ma ne ko boo doon glacé boo doon dërëm réer yow fi mu ne nii booy génn ci dangaa war a sàngoo mbàcc teel a siif baaxul bala ngaa siif dangay xaar ba xam li sàmmkat bi di wala si nga doog a siif waaye peut-être nga siif yaa ngi nii gàcce national nga am ayca mi ngi noonu waa Dakar ak nag kenn dëkkatu leen ñoom nee nañ dañuy jël seen bagage génn réew ma ne ko gontu leen na neex bu ngeen fayoon lempo dinañ leen reconnaître comme niñ reconnaître yeneen média yi waaye fayu leen lempo ngeen ne da ngeen di génn réew mi ndax lan reconnaître leen dem bi leen neexee dem leen ba Éthiopie ba tubaarikàlla macha allah wala ngeen dem ba Barcelone wala ngeen dem ba Égypte wala ngeen dem ba Pharaon wala ngeen dem ba Burkina Faso suñu yoon nekku ci. bu ma jógee ci loolu dama naan Tahirou Sarr yoon setal na ko yoon nee na toppeewu ko dara nee nañ ko mën ngaa génn mën ngaa drasé tey nag journal yi tubaarikàlla macha allah man lañ bëgg a jot ndax dañoo xëy titre tubaarikàlla le DG le plus christian ko koy kan Fadilou Keita sama DG bi nga xamante ne nii nee naa la dafa def patak organisé ay liggéey mu ne waaw ay caaxaan mu ne déedéet fowluwut moom liggéey rek la woote ci réew mi tubaarikàlla macha allah moom lañ xëy nag di ko yaalee ndax di njëri xew waaye nag tubaarikàlla macha allah Fadilou de ku ko yab mën na ko yab da nga ko fekk muy bind rapport waaye bu siggee ba teg bi ba xool la di nga xam ne lépp dëgg la koo koy Fadilou Keita ayca mi ngi noonu nee naa leen tey xibaar yi du bëri foofu la ñuy jaaree tëj xibaar yi di leen wax ne léegi li xibaar yi christian lu mu saf-saf lu mu neex na xale bi christian bi xale pain au chocolat bi xale amande au beurre bi xale bi nga xamante ni tubaarikàlla macha allah mooy def di dindi di wax di dindi yor télécommandé TikTok bi heure bu ma neexee taal heure bu ma neexee fay lu ci waay man waaye nag la jiw Sonko Diomaye bu deful ravage dina def ay mort grave jërë ngeen jëf